baaxoon nañu réew mi buñ demee ci élection xel yëpp dafay tiis xel yëpp dafay tëju waaye dañuy daw ci saltige yi ñu wax sarax wax njariñ waaye wax résultat élection yi réew mi ñu ne ci genn saltige lañu sañ a dem ci jamono jii ñu nekk. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal benn sëriñ benn saltige benn nit képp ci réew mi mooy ñaan ne la contrat la ñuy signé nga dem ba gis résultat doog a fay. benn dërëm boo ma ko joxee yow la neex fileeg résultat amul wala fileeg gisoo sa bopp ci li ma lay ñaanal saltige boobu kilifa googu góor yàlla boobu kanfoore boobu noonu la ñu seet si muy saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi askan wee ko tuddee waaye maamam moo ne ko contrat yi nga xamante ni moom laa yoroon moom ngay doxal ba léegi. mbokki internet yi jëmm ju yéeme la ñu jàkkaar lool tey ndax dafa am lu mu waxoon laataa moo dem fa mu nekkoon. dugg na ca mbiru maam ya dugg na ca àll ba dugg na ci xàmb yi looloo tax ngeen gëjoon koo gis avant élection yi la wax dese yi wax cortège yi ñuy kar wax génn ko Ousmane Sonko ak Jomaay ci benn fan waaye ci la waxoon dese yi nga xamante ni nar naa am ci candidat yi malheureusement am na Mamadou Yatassay ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana sëñ bi da ko waxoon laata lépp di xew tey VAR la ñuy def ak saltige bi saltige Baye Cheikh borom contrat yi la ñuy bàyyi ndax dañoo war a waxtaan ak moom ci VAR war a waxtaan ak moom ci actualité Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko candidat yi benn par benn tey mu indi leen ay chiffres nañ ko bàyyi mu nuyu mbokki internet di koy seetaan saltige nuyu naa la. Lamine fay naa la. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lamine maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare. maa ngi nuyu mbokki biir réew mi yëpp ak bitim réew. di leen siyaare di leen ndokkeel maa ngi ñaanal sun kilifa diine ci réew mi yëpp sun borom sàmm leen te aar leen te bàyyi leen fi noonu laa koy ñaanale képp koo xam ne kilifa aada nga nekk ci réew mi di liggéeyal réew mi lu koy jëmale kanam ak lu koy aar ak luy ñoŋal réew mi Lamine mexe simnaa o fogole séeréer fop mexe simnaa o fogole séeréer fop mi saltige Baye Cheikh Ngom yàlla contrat ke ref ondaan na saltige Caac Sarr mexe simna o fogale séeréer fop mexe simna waa Sowal mexe simna waa Siin mexe simna waa Boof mexe simna waa Soobeem Lamine dama bëgg ñu waxtaan ci réew mi dama bëgg ñu waxtaane réew mi waaye dama bëgg ñu xamal nit ñi liy dëgg tey am ci réew mi looloo tax ma génnaat tey ngir fas yéene jàkkaarloog waa réew mi waaw saltige keroog dañoo waxtaan ci réew mi ci élection yi nga ni nañu bàyyi xel bés bu Ousmane Sonko ànd ak Bassirou Diomaye Faye génnandoo ma ne loolu est-ce que mën naa am ndax campagne mi ngi bëgg a commencé Bassirou ak Ousmane ñi ngi ci kaso bi nga dalal sama xel ci loolu waaye ñoom ñaar gis nañu bi ñu génnee bruit bi nga doon wax am na ci élection 2024. Lamine waaw kam bugg o andee in ku i layaayo na xam-xamoo i tegno in ku i layaayo ka i tegno ma andoona yee oxu refeerna roog o yaaloxe waagiinoo watin dama bëgg nga xam ne Lamine ñun li ñuy wax bi ci jiitu mooy duñu waxe bakkan duñu waxe yaama neex duñu waxe parparloo lépp lu ñuy wax dañ koy gëstu ba mu wér ñu kéng ñu wax sunu aqullahi taala wax li am lu tax heure boo waxee rek sénégalais yi ne dar seen gémmiñ buñ doxee une semaine 2 semaines tegal la VAR li nga waxoon méngoog li am lan mooy secret bi ba saltige bu génnee ñu ni tey waxati na waaye kenn mus la VAR ci coow li muy bari bari. Lamine xam nga lan moo waral loolu ñun ay sëriñ lañu. ndeysaan deretu sëriñ mooy dox ci ñun ci sëtu sëriñ lañu. waaw te Lamine damaa bëgg nga xam ne sëriñ du puukare. waaw sëriñ du succès. sëriñ du lix. sëriñ du doon noobul. sëriñ xam nga lan lay doon. ku futteeku ba set. takk ndiggam ba mu dëgër. pare ngir taxaw temm ci aajooy jaam ñi. te lépp lu muy def ci àddina. mu jiital ci intérêt général. lépp lu muy def ci àddina. mu jiital ci contraire bi maanaam ki muy jëflanteel. mu jiital ci intérêt bañ cee xool intérêt personnel. bañ a xool alali àddina juñ ko jox. ñun Lamine képp ku ñuy jëflanteel ci àddina. bi ci jiitu mooy yàlla sunu borom la ñuy teg sunu kanam. doog a indi. sunu liggéeyub maam.
mooy ndono li ñu yor waaw teg ko doog a indi aajo nit ki doog a teg suñu aajo ñun moo tax foo dem ci àddina waaw ne ci saltige Baye Cheikh Ngom laa jugee waaw dañ lay xoolaat ne la yow de goon sa poos widdut dëgg la ndax kooku mooy nit koo xam ne lum lay defal ci àddina dalay wax teel li nga yor waaw ba mu defal la ba nga teg ci sa bët waaw nga doog kaa jox li ñu waxante noonu ma koy defee ci wàllum ñaan waaw noonu laa koy defee ci wàllum lépp lu may wax damaa bëgg nga xam ne Lamine lépp lu may wax waaw day doon loo xam ne yàlla suñ borom moo ñu ko woon mu doon lu wér kéng buñ koy wax duñ ca xool yaa ma neex duñ ca xool dara dañuy xool rek sunu aqullahi taala dañuy xool tamit sunu diggante ak jaam ñi ñuy jëflanteel wax li nga xam ne moom la yàlla dogal moo tax lépp lu ma mas a wax ci réew mi waaw teg nga ci sa bët waaw lépp lu ma la mas a wax ci askan wi waaw teg nga ci sa bët ci lu yàggul dara lépp lu ma la mas a wax ci événement yi am Sénégal teg nga ci sa bët bi ci jiitu waaw fii laa la waxoon ne la waaw candidature yi da bari candidat yi da bari nañ lool ba jéggi dayoo waaw waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy valider seen candidat ñu jàll waaw ñu néew lay doon waaw yaakaar naa ñi déposé woon ñëpp genn wàll gi sax validé wuñu leen déedéet mooy benn waaw ma tegalaat la ci ne la waaw Lamine candidat yii ngay gis waaw mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu recalé maanaam mboolem candidat yi nga xam ne validé wuñu seen candidature waaw ku ci oyof bopp maara day taal ku ci oyof bopp laa la waxoon waaw da nga génn àdduna ma ne la ndax réew mii du ñëpp ko war a xëccoo déedéet waaye tamit du ñëpp la seenu tur war a jug ca kaw waaw am na ñoo xam ne buñ ko defee jig nañ leen waaye am na ñoo xam ne jigu leen ndeysaan teg nga ci sa bët waaw am na ci candidat boo xam ne yàlla na koy yàlla dolli yërmande amiin yaay kenn validé wut candidature am waaw mujj na wuy ji yàlla suñu borom maa ngi koy jaale ay mbokkam dëgg la dogalub yàlla la waaye nag yàlla wonoon nañu ko ndeysaan moo tax bi ñu ko yàlla wanee ñu taxaw wax ko waaw ci biir loolu tamit newoon naa la bis bu yàlla dogalee campagne bi commencé da nga ci gis cortège yoo xam ne dañ leen di dogale waaw loolu teg nga ci sa bët waaw ci cortège yoo xam ne jugoon nañ war a def seen campagne war a def seen caravane ñu dogale leen waaw ba ay nit blessé ca waaw ay nit taxaw ca ngir menacer seen moroom yooyu nga xam ne ñoo leen dogale woon waaw ci biir loolu tamit tegal nga ci sa bopp sa bët kon loolu waxoon naa la ko waaw waxoon naa la tamit ne la Lamine réew mii ñu nekk waaw balaa ngaa dégg ñu ne la élection day am mu doon lu ñu valider amul benn jafe-jafe waaw Ousmane Sonko day génn ci kaso bi tey lay la ma taxawaat ne la Bassirou Diomaye Faye day génn ci kaso bi nga ne ma ndax ñoom ñaar bu ñu génnee du ñu duggaat ma ne la élection moom du am mukk ci Sénégal gii te ñoom ñaar génn ñu jàpp bis te ñoom ñaar génnuñu waaw kenge mii lay doo nga ten ti kaa lay doo nga xanee moñ nga teno lay aru nanoona yee Bassirou oxen kasone waaw wala Ousmane Sonko oxen kasone fato andee élection jekkeen saaxre kenga moom jegee o leng oxaana ñoowa oxa waagu na watin mais saltige carnet bii nii fees na dell 200 pages la image baa ngi nii fees dell ki nopp est-ce que du nopp dong ngay liggéey nag ndax boo ko mënul woon duñ la ko sant ba carnet 200 pages sëñ bi nga mën koo feesal ci nopp sëñ bi Lamine waaw dama bëgg nga xam ne carnet bii nga gis waaw li ci nekk dëgg-dëgg secret bi xamoo ko Lamine carnet bii nga teg sa bët nii waaw tur woo ci gis waaw ak sant boo ci gis waaw te effacé wu ma ko waaw xamal ne contrat la boo ñëwee ba may jëflanteeg yow waaw benn dërëm laa la wax waaw boo ma ko joxee yow la sopp ndeysaan noo tudd nga ne ma diw ma bind sa waajuru jigéen nga ne ma diw ma bind sa waajuru góor nga ne ma diw ma bind waaw ma ne la jéema la toppatoo nangam ak nangam mooy liñ lay seetale waaw nga toppatoo loolu bañ seetal la xam yoon wi buñ xamee yoon wi ci li ñu war a def ci seen mbir waaw man la contrat laay signé ak yow ci carnet bii laay bind sa tur ak sa sant waaw bind ci sa aajo waaw ne la bu sa aajo fajoon nangam nga may jox waaw nga ne ma d'accord naa man la bisimilah teg liggéey li may liggéey ci baatin laa la wax waaw liggéey li may liggéey ci àll bi Lamine ba li ma waxanteeg yow nga teg ci sa bët waaw foo mën a nekk ci àddina waaw yaa may wool sa bopp téléphone yaa may fay li ñu waxante woon
carnet bii damaa bëgg nga xam ne koo ci gis aw turam nekk ci ko xaalisam duggagut ci sama loxo la. waaw maanaam ku ma fayagut. waaw képp koo xam ne wax na ma aajoom. waaw fii laay bind turam. bind turam laay def wax aajoom wax ko ñaata la may jox ba aajoom fajo laa la wax. waaw mu doog maa fay. mais li ma ci gis ci nopp dafa jéggi dayoo sëñ bi est-ce que du nopp dong ngay def. waa xam nga nopp gi li tax nga gis ko ci. waaw mooy man sama liggéey dafa am nu ma koy doxalee. maanaam dafa am ñoo xam ne lii moo leen indi ci man mooy nopp. am na ñoo xam ne leneen moo leen indi ci man. waaye damay jël ñi nga xam ne nopp lañ ma maanaam nopp moo leen indi ci man. boole ay nit. boole ay nit. waaw comme maanaam bu fekkee tey ñaar fukki nit ñoo may noobloo. waaw dama leen di ber. ñi may def loo leneen ma ber leen. paas bi nga yem. waaw ñi may noobloo ci paas boobu la ñu nekk. ndax du ma leen jaxase. waaw wàllu nopp tamit damaa bëgg nga xam ne. li ma ci yor di ko def. waaw di ko def ni ma koy defee. ku dul man. waaw mënoo ko. man rek maa ñemee wax nit ci noob ne ko. waaw koo taqalikool sa soxna mu ne waaw. waaw lu ngeen jote mu ne ma xaw ma. waaw wala lu ngeen jote mu ne ma xam naa ko. waaw ma ne ko bu ma fexee ba ngeen àndaat. ba diggante bi neexaat. waaw ngeen melaat nu raw na ngeen meloon. waaw nga toog ñeent fukki guddi. gisaatoo benn yëngu-yëngu ci seen diggante. waaw gisoo benn jafe-jafe seen diggante. gisoo benn fitna ci seen diggante. waaw nangam nga may fay. kon nopp gi bu jaxasee ba jàpp doo ko fayeeku da ngay bàyyi ba 40 jours muy doo ko fay. nopp dama la koy defal ba mu jàpp. doo fay. nga toog 40 jours ba gis li ñu waxante woon maag yow lépp nga teg ci sa bët. waaw yaa ngi may dégg. waaw ba xam ne lii ma sëñ bi waxoon gis naa ko te dara yàquwu ci. waaw nga doog maa fay li ñu waxante. ku mën a doon nag laa wax ci àddina. waaw ak lu mu dëgër bopp. indil. fu nekk nga dem fa. waaw mënoo gis résultat. waaw nga dem ba sab xaalis jeex. amatoo loo joxub sëriñ. waaw ñooñ laa soxla man. maanaam ñi nga xam ne dem nañ fu nekk mënuñoo gis résultat ci wàllum nopp. waaw ñi nga xam ne ku nekk fasal na leen. ku nekk yónnee na leen ñu sangu. waaw ku nekk jox na leen ñu takk. gisuñu dara nañ ñëw ci man. mais dafa am jigéen ñoo xam ne sëñ bi dañoo toog seen néegu sëy sëy lu rafet sëy lu baax jékki-jékki def jëlee leen fa ñu jaxase seen digganteeg seen borom kër ñii du sax seen borom kër mais seen digganteeg seen i patron wala ñi ñuy liggéey la ñu jaxase def ci wax ju ñaaw wala ñu def ci lu ñaaw wala ñu liggéey ci loo xamante ni sëñ bi maara day taali dëdd lay doon. loolu daal li ma la ciy tontu lenn la. mooy lu loxo def. loxo mën na kaa dindi. maa ma ko wax de. te maam de daa wax naan. waaw ab paj. kuuti xoot na xooda lang. a jege a pajalaa faru na alang. loolooy lan. a paj la wax a paj. kuuti xoot na xoot alang. a jege a pajalaa faru na alang. mooy reen lu mu suufe. waaw am na reen bu ko féete suuf. dëgg la. gis nga lépp lu loxo def ci àddina. moo xam bu ñuul la. waaw moo xam bu mën a doon. waaw nga ñëw ci man. ma gëstu ko ba ne la Lamine. waaw kii de lii ak lii moo ko dal. waaw njabar la. sulmaan yu la. waaw wala nuuraan yu la. waaw ma ne la kii fas lañ ko def. waaw wala naawtal lañ ko def. wala dëddale lañ ko def. wala même mbirum rab la. waaw lum ci mën a doon ma seet ko ba ne la nangam la. teel sab xaalis laa lay wax yow mi ñëw ci man. ba ma boolewaat la ak kañ la taqaleeloon. waaw bi ci jiitu mooy damay dindi lañ ci defoon. man balaa ma laa noobal. waaw lépp lu nekk ci diggante bi luy ñagasal diggante bi. ak luy tax diggante bi bañ a nekkat. xeeti dëddale lépp. waaw kay ak luy tax diggante bi bañ a neex. waaw dama koy dindi ba loola set. ma doog a ñagaat diggante bi. waaw ba nga xam ne kenn duut ca man dara. ma ñagaat diggante bi ba nga xam ne jàmm rek moo ci am ak salaam. waaw ma doog la cay defal mystique bi ma la ciy defal. nga xam ne Lamine li may def ci mystique su ma ko xesee def. waaw bu dee wàllum noob la. waaw koo xam ne danga koy woo du la jël. waaw mu jékki-jékki wan la ginnaaw. waaw toogal sama kër laa lay wax. nga toog may fas di takk. di fas di takk. waaw ba nga woo ko jot ko. bu fekkente ne déggoon ne dëgg-dëgg dama lay naan toogal sama saal bii nga toog. waaw mu toog ma toog. waaw ma koy liggéeyal ba ñu woo ko téléphone. comme bu dee nit ko am problème ak patron. waaw kooku moom joxewuma ci luy dem suba ak ginnaaw suba. déedéet. koo mën a amal problème ci àddina laa la wax.
problème bu mën a dox seen diggante. waaw lekkal ay millions. nekkal ci place ba jaxase place ba ñu xëy suba dàq la. waaw nga ñëw ci man ñu déggoo. waaw toogal laa lay wax foo mën a nekk bu dee nekkoo Sénégal. waaw fa nga nekk laa lay wax toogal. jàpp sa njàmbur. ma toog di liggéey. waaw bu la neexee bul couper sax téléphone bi ñuy waxee. wallahi defal téléphone bi may livre may liggéey ngay dégg may liggéey ngay dégg ba ñu woo la téléphone. ba nga delluwaat ci bërëb balaa wax. loolu xam-xamu saltige la. Lamine. waaw. kam bugg o andee xam-xam refee a caaxaan. xam-xam a ngi ci àll bi nag. Lamine. waaw. kam bugg o andee xam-xam refee na taax ge. xam-xam oxe na koba ke. waaw. dama bëgg nga xam ne xam-xam nekku ci ñii nekk ci taax yi di tëdd ka nelaw ak dund lix. xam-xam bi mu ngi ci àll bi. waaw. te da ngay futteeku laa takk sa ndigg doo kaa mën a génne. képp ku may jëflante laa la wax Lamine ci wàllum boole ñaari nit. dama lay wax ne la teel laa la wax. ligne bi bu la neexee. may def li may def ba ka nga bëgg mu woo la téléphone. waaw. ba ngeen amuk déggoo. ma garanté la bañ jëlaat la fañ la jële woon. ñu jëlaat la fa. waaw. ba remplir la sa contrat. waaw. nga commencé waat sab liggéey. sa premier salaire ci nga may fay. premier salaire bi ñu lay fay. waaw. man ci nga may fay sama weexal. amut xaalis bu ma lay laaj naan la boo gisee jox may jox genn wàll boo gisee jox ma li des déedéet. gis rek. man amut kenn ku may laaj xaalis naan la jox ma ko ma defal la lii après nga jox ma li des déedéet. du ma la laaj weexal tamit naan la boo ma ko joxee ci kàttanu yàlla ma defal la nga am li nga bëgg déedéet. xam naa li ma yor. waaw. xam nga li nga bëgg. su ma ko defee xam naa ne boo amee jox ma li ñu waxante. waaw. ñeme na maa def ba nga gis. mais damaa dégg ñu ni samp gi sa maam yi daan def secret bi dëgg daf la koo bàyyil ba kilifa ñii kilifay diine ñii kilifay aada yi nga xamante ni sampoon na leen yaa yor samp bi ba léegi te néewaana nit ñëw ci yow bëgg samp bi am ko ndax am na charte yoo koy tegal am na loo xamante ni bu ko mënoo koo yóbbu ca guy ga defal ko samp ci wàllum kaaraange. Lamine. magi séeréer yi dañ daan wax naan ngoor gi naa ge oona ti moof mana na o tundo lana. waaw. oxu heɓudu na a maandu na mbirum ndax oxu na rokaana kamum te andiro kee fi'a waxe na fitna mooy góor ga nga gis mu toog ci tund wale waaw. ku yebu maandu ci mbiram. waaw. boobu nag saltige caac saar lañ doon wax. sama maam la saltige caac saar yoroon nag ci kattanug yàllaa ku mbaaxam yàlla joxoon ko mu doon ci liggéeyal yàlla doon ci jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. ba yàlla jële ko fi yàlla na ko yàlla dolli yërmande. lépp mu ngi sama loxo bi. boole kook sañ-sañ weeg fit bi. amut lu ci nekk ci sët bu góor. waaw. wala sët bu jigéen. waaw. ndono lay doon benn ndono lay doon ci fay bi. bu dee séeréer ñun la o kur jalaati refa na o mbappolen o kiino le nga humwan genn ñor lay doon kenn koy takk maa ko takk. jeex na. képp ku mën a doon laa la wax Lamine. waaw. ma xool say at. benn. xool sa biddiw. waaw. ñaar. waaw. xool sa rawxaan. ñett. waaw. ba ne la mën naa laa defal samp gi. Lamine loolu mooy oxu duqoo nga nettali keeran. mooy ku la laal. waaw. du ko nettali. su ma la xesee dugal ci guy yi Lamine ba samp la. allahu akbar. defal la li ma lay defal. waaw. jaar ak yow fi may jaar ak yow. waaw. benn. dama lay wax ne la lu la sa xel may. waaw. ne la boo ci duggee da nga ci am ndam. waaw. bu la ko saw fit muy sax duggal. maay continuer man. boo duggee li ma def ci yow muy continuer Lamine. waaw. ndax mystique laa yor man. te xam-xam laa yor. waaw. te xam-xam du ay caaxaan. boo defee loo dugg génn ca. ñoo séqal. loo leen mën a def ci naka su dul noonu. ñu gën laa valoriser. gën laa jox cër gën laa wekk. foo dajeek say moroom ñu lay moytu. waaw. ku la gis di la laale bant bu gudd. Lamine loolu maa ko yor sama loxo man. te su ma ko defalee nit ti caaxaanuma ci kattanug yàlla sunu borom ba ba ko. wallaahi lancim fu mu nekk dina raw yu maasam. mais secret bi nga yor ci kattan lu tax nga ni doo ko jox sa moroom sëriñ yi partagé ko ak ñoom secret bi benn la ci réew mi yaa ko yor wala secret bi lan moo tax secret bi nangoo koo partagé ci wàllum kattan. Lamine mbirum kattan damaa bëgg nga xam ne dafa xaw a sensible. ndax sama maam saltige caac saar da daa wax naan. waaw. ndik kattan de kaa ref kaa andoona yee
o kiino xe ka warno jangik ba an kena tega no kiin a sago jangik ba an kena watnan no kiin mooy lan mooy dadaa wax naan mbirum kattan day loo xam ne waaw lii tax nit ki di ko ñàkk waaw nit ki daf kaa war a jàngi ba xam lan moo waral loolu waaw waaye nag bu paree mu jàngiwaat ñaari jàng la waaw da ngay jàng ba xam li koy waral waaw ñàkk kattan waaw boo paree nag nga doog a jàngi lan moo koy delloo si ci nit ki ko ñàkk bi saafara waaw luy saafara si léegi nag nit ñi amuñu problème mu xam lan mooy joxe ñàkk kattan waaw xam nañ ne foo mu bari da koy waral waaw xam nañ ne rab da koy waral waaw yenn ci suñu lekk yi tamit da koy waral waaw ba fuñ toog dañuy wax kattan ñàkk kattan ñàkk kattan yéen xala waaw problème bi ñu am nag lenn la mooy la ñëpp ci bokk yam waaw mooy lan moo koy delloo si waat ci nit ku ko ñàkk ndeysaan loolu nag man boo ñëwee lii laay séq ak yow seet waaw gis nga Lamine kattan képp ku ko ñàkk ci àddina waaw ak loo mën a am ci ay at waaw demal ba tële mënatoo dara ñëwal su ma ko seetee bi ci jiitu mooy dinaa la wax li la ko teg waaw wax la kañ nga ko commencé yëg ci sa bopp ndeysaan wax la tamit ginnaaw bi nga ko yëgee ci sa bopp lim la jural bu loolu leeree ci sa bopp ba nga xam ne sëñ bi wax na ma loo xam ne nit musuma ko wax ci àddina waaw ma doog a jubloog yow ci li faj sa aajo yaa may dégg ba bu ko defee nag ci kattanu yàlla suñu borom waaw la nga xam ne moo ko waral foofa laay teg sama baram waaw xeex ca xare ca liggéey ca ba loolu dañ mu rek ma doog laa defal nag luy tax loolu dellu si ci yow nga nekkaat en forme alhamdulilah boo mënoon benn da nga mën ñaar boo mënoon ñaar da nga mën ñett boo mënee ñett da nga mën ñeent man maay def loolu yaa koy def su ma la ko defalee nag Lamine ba nga gis kattan gi yëpp dellu si alhamdulilahi rabbil alamin waaw loo ma war a jox ci weexal laa la wax boo demee ba kattan gi dellu si waaw nga wér peleg waaw la nga doon yëg nga koy yëgaat waaw Lamine bu boobaa nga may jox li nga ma war a jox waaye amut kenn ci àddina waaw ku la mën a wax ne la mas na maa dem ci saltiga Baye Cheikh Ngom mu may faj ci mbirum kattan waaw ci wéruma mooy benn waaw nit mënu laa wax tamit ne la mas na maa dem ci saltiga mu laaj ma xaalis ci mbirum kattan ma jox ko amut ndax man teel sab xaalis laa lay wax ba nga gis li ñu waxante ma ak yow nga doog maa fay gon boo gisut doo ma fay kon man kuy ñëw ci man doo ma jox xaalis sëñ Basiru da di séeréer te ku ni séeréer xam ni wàllum gàllaaj dañ cee taxaw fuuf Basiru am na bopp yor réew mi amuñ ci naatable amuñ ci sikki sàkk mais dañoo gis mu def bi geste boo xamante ne jaaxal na sénégalais te def na ko ñaari yoon mu yor bale ci kaw meeting team meeting taxaw yor bale ñii ne nañ mystique 100% la ñii ne nañ stratégie la ñii ne nañ waxtaan la rek moo jiw loolu mais daal xel tey na ci bale gi nga xam ne yor na ko ci meeting. Lamine dama laa bëgg a leeral tey wax ju am solo ndeysaan li ma bëgg nga leeral la ko mooy la séeréer yi dañ daa wax naan mu buggoon a ti xool xaj o bugga ngaati xool xaj o yaa retaama fat o sak o leerir mu bis woona o leerir waaw ku soboona ma waaw na kaana nanta kaa waag na maa xeje min dara xanti farsin ba ta xool xaj mooy fépp foo bëgg mu set wicc lañ wax waaw boo fay dem waaw na nga yor bale waaw ti saa boo yor bale waaw lépp loo bëgg mu set boo ko fekkee mu set wicc ti Basiiru damaa bëgg nga xam ci moom ñaari mbir ndax la ñaari mbir yooyu mooy la waaw kay ñaari mbir yi ma bëgg nga xam ci moom mooy doomi séeréer la à 100% waaw Basiiru Jomaay doomi séeréer la à 100% pare na tamit démb tey doog a ñëw samp na démb laa wax tey doog a ñëw waaw ndax li lay xamal ne samp na démb tey doog a ñëw bàyyil xel ne bi ñu naan Ousmane Sonko du dem candidat am dina dem ci biir kaso bi la fekk Basiiru bari na ñu nekkaloon Pastef ci bitti doon xeex waaw bu dee xam-xam am nañ ko waaw bu dee engagement am nañ ko waaw bu dee détermination am nañ ko waaw bu dee xam réew mi tamit def nañ ko waaw waaye mbir mi du loolu mbir mi ak ñaan def cee bokk Basiiru ma amul ñaan ma nga ba prison ñu tëj ko teewut moom lañ tànn ne mooy doon candidat Pastef waaw te biñ ko tàndee tamit am na sëriñ soo fi gisoon waaw ñu taxaw wax ne waaw bis bu candidature Pastef bis bu amee ku nekk wutal ab xaj sa kër nga tudde ma ko waaw loolu gis nga sëriñ taxaw fi wax ko waaw daal di nekk bis bu ñu validé candidature Pastef waaw ku amub xaj jàpp ko tudde ma ko
te yàlla ñoom ñu ne waaw. waaw yàlla ne déet. ndeysaan. ñu ne déet yàlla ne waaw. waaw. tey ñu continuer ci loola. yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dogal ci mbaaxam. waaw Bassirou Diomaye Faye yàlla teg ko fi mu doon candidat Pastef. kon bale gi mën nañoo gis ni mystique taxaw na ci. bale gi mystique la à 100%. te li gën a garaaw ci bale gi mooy seetlu woo ne bale gi. waaw Bassirou du téye ci cat lii du téye ci cat lee. ci digg bi lay téye. ci digg bi lay téye. te boo daa xool bu njëkk nit buy bale ba gis lu ko jaaxal dëgg-dëgg. waaw bu bañee bale gi damm. waaw bëgg li muy génne gaaw a génn. waaw ci diggu bale gi lay téye. ndax boo téewee ci bopp bale gi cat li day néew doole. waaw boo téewee ci cat lee fa nga bëgg mu dugg fa du fa dugg. waaw ndax sab loxo li muy dem moo bari. waaw. Bassirou ci digg bi lay téye. te saa boo masee gis nit am lu ko jaaxal. waaw ñu naan ko duggal fee. ñaare dañ koy joxu bale naan ko baleel balaa ngaa dem pour mu set. allahu akbar. yaa ngi may dégg bu baax. waaw saa boo gisee ci nit. waaw muy lijjanti dara wala mu koy sàkku. waaw ñu jox ko garab ne ko boole ko ak bale sangoo ko. waaw. wala ñu dem ci mag ñi ñu koy sangatee xam ba bale yaram wi. am na garab yoo xam sax bale lañ koy yëngalee. waaw kay. am dugg naa ci sa xàmb yi de. dama ne. man boo ñëwee ci sama xamb yi. bu paasee ñeent fukki dërëm yi ngay sangoo. waaw mooy ñaari pièces 100 francs yi. waaw balaa ngaa laal dara ci xamb yi dama lay bale ba noppi. dama lay bale ndeyjoor ak càmmuñ. waaw doog laa bale kanam ak ginnaaw. waaw lépp lu nekk ci yow day dañ ba set wicc. ñu doog laa sangat. waaw. képp ku mën a doon tamit ci àddina laa la wax. ñu jox ko garab muy sàkku dara ñu ne ko boole kook bale sangoo ko na ca am yaakaar. allahu akbar. Bassirou baleem gii nga gis nii. yaakaar ju dollee ko la. alhamdulilah. Bassirou baleem gii nga gis nii. du mbir mu asaar. Bassirou coono bi mu nekkee. ak xat-xat yi mu nekkee. waaw ak campagne bu metti bi. waaw. tal na leneen lu dul yokk boppam ay bagages. yu ko jëriñu dara. mais Amadou dañoo gis ni fu mu dem boobu ba léegi daf koy toj li naan toj na ko rajax moom Amadou te yaakaar dafa tàmbale woon a dañ ci moom ñu bëree nga koy critiquer mais mi ngi wéyal campagne am joxe na programme am wax na lu leer lu Sénégalais mën a dégg est-ce que mën nañoo xalaat ni Amadou Ba mën naa dóor premier tour dem yoonam. waaw man nag li ma lay wax lenn lay doon. waaw ci élection yi. ci élection yii mooy man. waaw musuma wax ci àddina. waaw lu nit mën a teggi. te tamit ci kattanug yàlla sunu borom du ma mas a wax ci àddina loo xam ne nit dina taxaw ne lii saltigee ko waxoon amut. Amadou Ba mii. waaw. waxuma la du gagné élection yi. waaye man gisaguma ak gagné élection yi. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg de. gisaguma tamit ndam lu dëgër loo xam ne taxaw na ci kam ndaw taxaw na ci kaw ndam li. xam nga dajale mbooloo ci ku yor xaalis yomb na. ndeysaan. woo nit ñi jox leen ku nekk junni balaa moo yëg ci kaar yomb na. ndeysaan. may leen tiset yomb na. waaw. jox leen ay kab ñu sol yomb na. dajale meeru mbootaay yi jox leen ku nekk ñaar fukki junni fanweeri junni. fukki saakuy ceeb. waaw. juróomi saakuy suukar yomb na. waaw. waaye mbir mi du loolu. mbir mi ngoonu élection yi la. waaw. ka nga xam ne bu ñu kontee xob yi moom la ñuy wax ne moo jël raw gàddu gi. ndeysaan. loola nag duma la nëbb du coow lii ngay gis ci kaw. loola mbirum biir la. surprise na ram ci élection yi. Lamine. élection yii ñu dëgmal nii. waaw. dina jàll nga ñëwaat dékk ma sa micro. waaw. ma ne la mii lay dun mene. waaw. fat ilayaat no mooy élection yii ñu dëgmal. dinañ ko def ba mu jàll. waaw. nga ñëw dékkaat ma sa micro. waaw. ma ne la maa ko waxoon. nañ ko waxtaanee waat. dafa am candidat bu la seet si xanaa. duñ fi jug. candidat yi duñ jug sama kër. billahi wallahi wa taalahi ci weeru koor la ñu nekk. waaw. Lamine candidat yi duñu jug sama kër. allahu akbar. waaye nag kenn ci ñoom ku ma tegal a gun ci taabal ji lu ma jaral ma futtee ko ne la yaay gañe taxaw public wax ko. gisaguma ko. ya. déedéet amagut de. ku ci ñëw ci man. waaw. damay wax mu wax. waaw. mu yëkkati njëgu guroog njëgu suukar boole jox ma. waaw. la ma koy wax ne ko moom laa bëgg dëgg-dëgg bu yàlla dogalee nga jot ci réew mi. waaw. gisaguma ku ma accordé loolu. te man li ma bëgg ci askan wi la. ndeysaan. li ma bëgg ci dëkku kaw yii ma nekk la. ndeysaan. bis bu ma gisee ku ma garantel loolu ci réew mi. waaw. ma jox ko réew mi. te nga xam ne mi ngi lu dëgg la ci moom. déggoo li ma la wax mooy garanté bis bu ma gisee ku ma garantel li ma bëgg. waaw. ma garantel ko li mu bëgg. fukki dërëm nag laajuma ko ci kenn. ndeysaan. fukki dërëm laajuma ko ci kenn. waaw. waaye démb ci guddi moo ci mujj.
bi mu yónnee ci man ndaw yi mu yónni woon dañoo xaw a guddee. ndeysaan. biñ ñëwee fekk nañ ma sax ci kaw. boobu nekkuma fii ci saal bi maa ci saal bi ci kaw. biñ ñëwee ñu toog ñu waxtaan ak man ne ma diw moo leen fi yónni. waaw. ma ne leen fu mu nekk ñu ne mu ngi bërëb sàngam. man leen fam nekk de askan wi la fay waxal. waaye fii nag yàlla suñu borom lañ fiy déyaalil. te nit mun da dem ci nit ñi. waaw. di bëgg a dem ci yàlla di yónnee. saa bu ko jaralee na dagg itam daggu jotam ñoo ñu toog. bis bu ñu toogee ba waxtaan mu wax ma lii ngeen wax. waaw. mal wax ko li ma bëgg. waaw. mu accordel ma ko. mu signé bind teg ma signé bind teg. laajuma sarax laajuma ko fukki dërëm. déedéet. dem ba teg ci bëtam rek. waaw. doog maa jox li ñu waxante. kon loolu amul lu ñu nattable. boo nee Joalo boo nee Joal rek xam nañ mystique ga fa ne. le roi des arènes Yaxya Jóob Yékini Joal Fadiouth fii lañ ko sampee fii lañ ko defaree fii la amee léppam ba 15 ans la toog déggul lenn lu dul massa déggul dara loo xamante ni tax na ñu naan carrière am yàqu na ba fin carrière am lay doog a daanu kon buñ nee mystique samp am na Joal a tax Fadiouth a tax saltige yee tax waaye àll bee tax sëriñ bi saltige bi looy tàggatoo. Lamine li may tàggatoo mooy. ndeysaan. ñu ngi jub ci ay élection waxoon nga ko de. kër yépp maa ngi leen di digal. Sénégal képp ku ko man waaw. na def kilo dugub. kilo dugub. sarax. wut mbuusu galaas. suul ko ci buntu kër ga. wut piyeesu ñaar fukk. waaw. teg ko ci kaw mbuusu galaas ga. waaw. suulaale ko. képp kër gu def sarax bii mooy kilo dugub. waaw. ak mbuusu galaas gi piyeesu ñaar fukk bi. waaw. ci kattanu yàlla sunu borom njaboot googa ndëkk ci kër ga. sunu borom dina leen aar. ndeysaan ci élection yi. ci élection yi. xale du réer. xale du réer. mag du faatu. duñ ca sàcc. waxambaane du blessé. waaw. duñ ca sàcc jigéen. waaw. te bu yàlla dogalee élection yi jàll. ñi nga xam ne dañuy yëg mettiwaayu réew mi dëgg-dëgg. doon ca bokk. ku def loolu du ca bokk. alhamdulilah. yaa may dégg. may ñaanaat nag ñiy woote woone ay sëriñ lañu. te tey ñu futteeku ne dañuy dugg ci politique bi ngir alali àddina ak koom-koomu àddina. nañ xam ne liñ yor moo gën a foor loolu. nañu delluwaat ci xam-xam. nañu delluwaat ci la fi mag ñi bàyyi woon. nañu delluwaat ci taxaw ci aajoy nit ñi. ngir yàlla ci yàlla rek tax. ndeysaan. waaye ab sëriñ bu mën da toog ci ronu guyam. waaw. mën da toog ci kaw sijaadaam. waaw. mën da yor kurusam fal nit. ba dara desewu ko lu dul muy affronter population bi. waaw. dem di taxaw di wax ne moom lii la kii la àndal. kooku war nañoo xam ne xamul dara. ndax ab sëriñ war naa jombale boppam loolu. ab sëriñ war naa bëgg lépp lu mu bëgg ci àddina. te muy aajoom mu jaral ko. waaw. mu tëju ci néegam wéet ak yàlla saa borom. ñaan ko loolu mu fajal ko ko. waaw. gon nañu xam ne sëriñ yombut. déedéet. ñu koy woote woon ak bari nanu lool. waaye nag ñi ko doon ak ñi koy doon lu dañoo bokkut. ñun nag deretu sëriñ mooy daw ci ñun. comme lim ñenn ci mbëri naan xaalisu lamb la ñu ngéntee. waaw. ñun xaalisu sëriñ la ñu ngéntee. waaw. xaalisu mystique la ñu ngéntee. waaw. maa ngi ñaan ci yàlla sunu borom. ndeysaan. mu yàggal ñu fi yàggal fi ñu mel ni ñun. waaw. maa ngi ñaan ci yàlla sunu borom. waaw. ñi nekk ci liggéey bi te di ci def lu ci bokkut. yàlla na leen sunu borom yàlla na sunu borom génne seen xel ci loola. ndeysaan. te def ci seen xel faj aajoy nit ñi jàppale nit ñi dimbali nit ñi te yàlla tax. amiin waay. sunu borom def ci réewum Sénégal jàmm. amiin waay. aar population bi. amiin waay. sunu borom aar askan wi. sotti ci réew mi xéewal ak naataange. maa ngi nuyu kilifa diine yépp di leen siyaaraat di ñaan yàlla sunu borom bàyyi leen fi. amiin waay. maa ngi lancé défi nag. ñi nga xam ne ñoo taxaw naan kilifa diine lii ak laa. ñooñu nag la amul problème. te lii mu ngi suñ kanam. waaw. jërëjëf. duma nit wala xeex wala samp moo ko gënal kaay xéewlu xam nañ ni ku mu nekk sa ginnaaw bu xeex jotee dana la xeexal bu wax jotee dana la waxal waaye bu jëf dëgg jotee bàyyi koog moom waxam bëriwul te li ngeen koy gis ci écran yi bëriwul lan moo wax loolu mooy saltige heure boo demee fekkoo ko këram ma nga ca àll ba heure boo demee fekkoo ko këram ma nga ca xàmb ya ma nga ca tuur ya samp jam tuur deret tuur soow nàndal képp la nekkee ngeen gisee melokaan bi xam ni am na tëlim jóge ñi ngi ci weeru koor waaye teewu ko sampaka defar jaajëfal nañu ko jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission jërë ngeen jëf